asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu ku ci nekk ci yéen ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant di la jox sa wàccuwaay te naan la dalal ak jàmm ci man la kan. ñaari mandarga yuy wane ni Allah subhaanahu wa taala bëgg na la mooy benn bi ñu ngi ko jëlee ci xadiisu al-Buxaari ak Muslim ki ko nettali di Abu Hurayra nee na su la yàlla bëggee Allah subhaanahu wa taala day woo Jibril alayhi salaam daal di koy ne Jibril inni uhibbu abdi fulaana sama jaam diw dama ko bëgg ba tax na yow tamit danga ko war a bëgg. xadis bi dafay daw yaram ndaxte xalaatal ñun ci suñu réew ci suñu àdduna bii ñu nekk bu fekkee koo xamante ni nitu àdduna yaa xam sa idole la sa fans la wala président la wala sa kilifa la wala koo bëgg koo ku kawe bu la woowee maamu invité la maamu tudd sa tur fenn ku am daraja daal rek bu la yëgee maamu photo woog yow rek yow di nga jël photo bi yow di nga ko wan say àndi jàmm di nga ko wan say mbokk di nga ko wan képp koo xam di nga ko dugal say réseau xam nga di nga ko siiwal parce que dafa sori ci yow daal daf la neex danga ci am mbégte yëg-yëg bi mbégte bi honneur bi ngay sentir rek li yow xalaatal Allah subhaanahu wa taala boroom jaam ñi daal di tudd sa tur daal di lay yëg daal di lay ràññee ci biir jaamam yi. te Jibril moom malayka la te yàlla nee na ñoom laa yaxsuuna allaha maa amarahum wa yafaaluuna maa yumaruun ñoom malayka yi dañuy dégg di jëfe lu leen seen boroom wax ndigal dañ koy jëf te duñ ci teg baat si saa si dar ci saa si dañ lay bëgg xalaatal boobu kawe boobu daraja boobu maqaama Allah subhaanahu wa taala ak ay malaykaam ñu bëgg la allahu akbar te loolu mës na dal benn saxaaba si saxiix al Buxaari ak Muslim Anas ibn Malik radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu julli ba pare mu daal di tourné daal di ne benn saxaaba muy Ubay ibn Kaab radiyallahu anhu mu daal di tourné moom sallallahu alayhi wa sallam si Ubay daal di koy ne yaa Ubay daal di koy taril suuratul al-Bayyina. Ubay radiyallahu anhu fi mu toog moom mënul gëm ni moom simple nit moom nga xamante ne dafa jàpp boppam ni moom yërmande suñu boroom dongu la ndax ci yërmande suñu boroom moo tax mu nangu islaam ci yërmande Allah subhanahu wa taala moo tax mu nekk xafiis si yërmande Allah subhanahu wa taala moo tax mu bokk ci àndandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi moom dafa naan moom nee na simple nit bu toll ni moom Allah subhanahu wa taala dal di yebal lu toll ni yonenteem sallallahu alayhi wa sallam ne ko demal nga taril suratul Bayyina Ubay ibn Kaab radiyallahu anhu mooy lam yakun lilladhina kafaru min ahlil loolu nag nekk honneur yëg-yëg bi lu foor ci moom ba gëmeewu ko mu daal di ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko Allah subhanahu wa taala daf ma tudd ci tur wala dafa wax nga taril ko ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko ne ci sa tur la Allah subhanahu wa taala jaar Ubay ibn Kaab loolu nag daal di koy marqué daal di koy touché mu jooy si beneen version sunna ak Tirmidi li koy dëggal mooy Ubay ibn Kaab radiyallahu anhu dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que mënu ko woon gëm daal mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Allah subhanahu wa taala moo la jox ndigal moo la wax nga wax lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw moom daal jooy mën ko bu mënatu sax yeggali waxtaan bi ya salaam yëg bi la nag dafa foor ku sañoon yàlla ràññee la ci ay jaamam bu tudd sa tur. ñaareelu mbir mi ngay am su la yàlla bëggee mooy sa yaram day araam jahannam sa yaram dafay araam safara si fil mustadrak al hakim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañu wallahi laa yulxillahu habibahu fi naar waat naa ko si yàlla bu la yàlla bëggee sa yaram safara du ko lakk Allah subhanahu wa taala du dugal ko mu bëgg jahannam kon nag gaa yi yàlla nañu yàlla boole ci ñu mu bëgg nañ leen wax ñun ñëpp amiin. boo seetaanee vidéo bi ba pare partagé ko ak say xarit ak say ànd jàmm ngir ñu mën ci jariñu jaa ngeen jëf. mbokk yi lii lañ leen indiloon tey ci man la kan di leen jox dig daje ci beneen vidéo nekk leen ci jàmm salaamaaleykum.